léegi may laaj kañ lañu war a tawaafi kaaba gi bu ñu àggee Médine dañuy tawaaf kaaba gi foofu lu tax duñ ko tawaaf foofu kaaba amu fa jërëjëf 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 kaaba amul Médine jërëjëf léegi bu ñu demee Médine ban faratam lañ fa war a def ziyaara dégg ngeen laaj bi ma ne bu ñu demee Médine ban farata lañ fa war a def ñuy laaj ndax farata yi am na Madinatul Munawwara wala amu fa waaw loolu la ñuy laaj. jërëjëf kon juboo nañ ci loolu farata amul Madinatul Munawwara lan moo fa am ay ziyaar barab yu tedd yiñ leen limaloon keroog ne danañ fa dem mooy masjidul Xuba masjidul qiblatayni baqiul arqat jabalu rumaat yooyu moo fa am jabalu rumaat mooy Uhud Adja Faatu waaw ti fan yañ fay nekk farata bu ñu war a dem defi ko amul léegi nag lii même foofu biiru aali si téere dañ la wax da ngay génn Médine dem biiru aali yéene donc biiru aali nekkul woon ci biir Médine léegi la dëkk bi yaatu rek ba ñëw mais biiru aali bokkul ci Médine. macha allah kon ñoo ko déggandoo léegi foofu nag biiru aali boobu mu ngi tudd Zul Xulayfa loolu mooy turam Zul Xulayfa moo tax gis nga boo jàngee téere yu njëkk yi ñu def ci Zul Xulayfa bu dee njàng moomu nga topp ba ak si Madinatul Munawwara di wër Zul Xulayfa doo ko gaaw a gis parce que tur yu bari dafa soppeeku léegi Zul Xulayfa mooy biiru Ali moo tax laaj bi Adja Faatu laaj am solo ndax armal bi waxuma la sax farata la ci aj bi mais ponk la dafa bokk ci ñeenti ponk yi nga xam ne boo ko deful amuloo aj léegi nag ndax biiru ale nga Medinatu Munawwara wala nekkul Medinatu Munawwara loolu la xaaj daaxa doon leeral léegi nag dëkk bi yaatu na ba ñu taqaloo dëkk bi moo yaatu ba ñu taqaloo waaye bokkuñu woon mu ngi mel ni nga ne Dakar rek ne banlieue wala nga ne Dakar ne Géejawaay waaw bee département la bii département la waaye boo leen tënkee ñoom ñëpp dañuy dugg ci région de Dakar pour nga mën a comprendre kon ñeenti fan wala juróomi fan ya ñuy def Médine yëpp dem di defi farata lu dul suñu julli gi nga xam ne Dakar sax farata la fi ak fu mu mënti doon farata la fa amul farata bu ñuy dem pratiquer ji bu ñu demee nag ba loolu yëpp jeex ba ñu dëgmal nag dugg ci aj gi foofu la farata yi tàmbale mooy armal boobu tabarakallah mooy farata gu njëkk ci wàllu aj bi kon bu ñu armalee fan la ñuy armale ci biiru ali fan la ñuy sole mbubug armal bi fan lañ koy sole ci néeg bi nan la ñuy sole mbubug armal bi da ngay lu jiitu julli bi am na lu ko jiitu de lu jiitu sang bi it am na lu ko jiitu de watu jërëjëf watu jërëjëf sëriñ bi noo tudd naka Isaa Njaay macha allah jërëjëf alaaji Isaa kon watu bee jiitu ndax karaw yëpp la ñuy wat ba mu des bopp bi li tax ba mu des bopp bi waxoon naa leen ko weey dañ koy dagg ba nga xam ne boo ci xesenoo sax du la mën a gaañ ba di indi dagg-dagg bu ñu duggee sangu ba génn
fekk nañu teg suñu armal ndax dañuy parfumé wu jërëjëf Adja ci sa yaram waaye parfum bi du laal armal bi parfum bi du laal armal bi ci sa yaram ngay parfumé wu ba mu xeeñ neex nga jël mbubbug armal bi sol lal sa sijaada def lan julli ñaari rakkaa jërëjëf rakkaa bu njëkk bi lay jàng fatiha qul ya ayyuha alkafiruna rakkaa ñaareel bi fatiha ak ixlaas mooy qul huwa allahu ahad jërëjëf boo noppee looy def foofu nga toog ci sijaada bi foofu ngay duggee ci aj bi foofu ngay yéene doo fa yéene foo yéene nga ne biiru ali jërëjëf kon boo noppee loolu ñaanal sa aajo ñaan yàlla li nga dëgmal mu may la ci ndam may ci ndam bi mooy mu nangul la ko li nga dëgmal yàlla kàttanal la ñaan bu la neex lem sa sijaada amiinu daal di jóg fekk na bus yépp a ngi taxaw manifeste bu ne ku ci ne bus ba nga war a dem danañ la ko wax ndax mu ngi ca këyit ya mun ngeen a bokk néeg Madinatul Munawwara di dem Màkka du ngeen bokk oto du ngeen bokk néeg Màkka oto bi leen di yóbbu Màkka sax du ngeen ko bokk bu ngeen àggee Màkka yi du ngeen bokk néeg ñu bàyyi loolu xel te xam ne loolu du ci daara kenn ku ne li la tax a jóg mooy ñu aj gu yàlla barkeel aj gu yàlla nangu ndax nombre yi fële mën naa bañ a toll ak nombre yi fële bu ko defee tàqali koo am waaye loolu du ci dara kon di nga bokk ak nit néeg Madinatu Munawwara ngeen di dugg ci oto yi du ngeen bokk oto ngeen àgg Màkka du ngeen bokk ci néeg léegi nag bu ñu duggee ci biir oto bi jëm biiru Ali lan la ñuy def foofu ah déet la béykat tàmbaleegul de ndax armala goo foofu diggante Médine ba biiru Ali diggante boobu salaatu ala nabi rek lañ fa soxla parce que armala goo julli ci yonent bi bàkk yàlla allahu akbar la ilaha illa allah allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jàppoo ko noonu rek bañ àgg biiru Ali bu ñu àggee nag biiru Ali muy zul xulayfa ñépp dañuy àndandoo dugg ci biir jàkka ji bus yi dinañ ci ut xàmmeekaay kenn ku nekk itamit nga xool sa numéro bus xàmmee ko pour boo ñëwee foofu ngay duggaat ñépp ànd dugg ci biir jàkka ji góor ñi côté bii jigéen ñi côté bii bu loolu amee ñu dugg ku ne kàbbar julli sa ñaari rakka waxoon naa leen julli googu nag du am noddu du am liqaam te buñ fa àggee gannaaw tàkkusaan dañuy julli lu tax du ñu julli heure boobu kenn du ko naafila jërëjëf dañ ko sib bu demee ba jant bi lang nag dafa xaraam mooy diggante bi ñu naan timis jot naam jotagul di waajal lëndëm ñi naan léegi timis jot ak ñi naan jotagul ak des na 10 minutes ak des na 15 minutes diggante boobu moom naafila fi sax dafa xaraam kon bu ñu àggee gannaaw tàkkusaan biiru Ali foofu du ñu julli dañuy dugg ci biir jàkka ji dugal suñu yéene toog jublu penku fas yéene aj bi ñu bëgg a aj nag daal di koy yéene fa tabarakallahu ku bëgg a def ifraat boo duggee looy wax labbayk allahumma hajjan jërëjëf yàlla wuy si naa la fas yéene aj ku bëgg a def xiraan booy yéene looy wax labbayk allahumma umratan wa hajjan yàlla wuy si naa la fas yéene lëkkale aj ak umra bu la neexee nga wax ko ci wolof ku fas yéene def tamattu nag looy wax ah looy wax tamattu ana ngeen looy wax
labbayka allahumma umratan mutamattian biha ila alhajji yàlla wuy si naa la fas yéene jiital sama umra toftal ci aj nga wax ko ci wolof bu ñu paree ba génn ba duggaat ci oto yi nag ñu ngi jëm Màkka foofu lu ñuy wax ah dégguma bu baax wax leen ko ci kaw labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak lii la ñuy wax ba àgg baytillaahil xaram ba àgg màkkatal mukarram bu ñu àggee ba ñu jox ñu suñu ne kenn ku nekk ñu wax la ka ngay bokkal nga ànd ak moom dugal bagage yi ba dallu foofu la ñuy joxe heure ne heure sangam la ñuy dem tawaafi kaaba gi bu heure bi jotee ñépp wàcc ci óol bi ci suuf armel yëpp weex tàll jàpp yëpp tooy xepp ñu ñépp ñu départandoo ilal kaabati jëm ca kaaba ga nag diggante foofu ci hôtel ba ba kaaba ga lu ñuy wax labbayk allahumma labbayk lii rek labbayk la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak lii rek la ñuy wax nag jëm ca xaram ba bu ñu àggee ca xaram ba nag tabarakallahu bay waaj a dugg ñépp summi seeni dàll di ngeen am sac au dos yoo xam ne ca ngeen koy def beesal yéen a yépp xam ne yéen a nga jëm ca kaabatallahi inna awwala baytin wudia linnaasi lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamina néegu yàlla bi nag mbokk yi émotion boobu duma ko nettali damay bàyyi kenn ku nekk boo àggee nga dundal ko sa bopp ne tëll rek jàkkaarloo kaabatallahi maa ngi fàttaliku biñ dee ndaw tam xarit ndeysaan buñ daan dem di taaja boon bu ñuy sarax rek ñu naan yow yaay ji yan na nga laal kaaba ga yow papa ji yan na nga laal kaaba ga lay ndeysaan koy fàttaliku ndeysaan lay ndeysaan a taajabuuna summa taajabuuna wallahi wallahi tabarakallahu nga yëg ne li nga doon gis ci télé wala di ko gis ci ay photo léegi-léeg nga dugg internet seen ko waaye tey nag du télé du internet tey du photo tey face à face la direct yow kaaba gi nga xam ne lii moom dootul télé lii jàkkaarloo la foofu nag ngeen profitoo ñaan seen aajo yëpp lu fa waay ñaan yàlla yàlla nangul la ko waaw du taxawaalu suñu maam Cheikh Alhaaji Omarul Fuuti yi moom ba mu jàkkaarloo kaaba gi dafa ne yàlla maa ngi lay ñaan lépp lu ma waxante ci sama làmmiñ rek def ko ndax kaaba gi gis gu njëkk gi nga koy gis loo ñaan yàlla nangu ko moo tax moom bi mu ko gisee rek docteur fa tabarakallahu ma sha allahu taala mooy docteur Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina moom lañ leen doon annoncé sànq ne docteur mu ngi ñëw yegg si na nag ci jàmm alhamdulillah bu ko def foofu nag ñëpp àndandoo di dox jëm ca kaaba ga booy dox booy siggi ba yem ci moom sax doo ko tey surtout nu feefu bindoo da ngay dox ba tàmbali koo seen cadwa rek waaye doo gis jëmm ja yëpp
waaye faaw nga wàcc escalier yi wala nga jaar ci escalator yi ba wàcc nag booy wàcc rek yaa kaaba gi dara dootul dox seen diggante foofu nag nga ñaan sa aajo yëpp ñëpp ñaan ba ñaan bi àgg ñu tàmbalee fas yéene nag dugg ci tawaaf bi fan la ñuy tàmbalee tawaaf bi caméraman nga topp ma mbokk yi gis ngeen fii ngeen di gis nii keno bi moo tudd xajarul aswad keno gi moo tudd xajarul aswad xeer wi wala keno gi bu ngeen demee nag xajar bi di ngeen ko séen sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni mu ngoog waaw kay misaal nañ ko sax fii yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne woon na ku ko mën a fóon nga fóon ko ku ko mënul fóon boo yegsee ba tolloog moom kàbbar ko nga dem boo ko kàbbaree téere yi nee nañ malaayika yëpp dañ lay foto yóbbul ko rasulillahi ne ko sa waa ji de sa xeet la bokk amoon na yéene fóon ko waaye jotu koo fóon waaye kàbbar na ko xajarul aswad bii léegi-léegi nag di ngeen gis bu ngeen àggee màkk fii ci keno bi di ngeen gis alkaati bu taxaw ci kaw langaamu li tax loolu mooy dafa bëri ay risques yu fa nekk buuxante ba fa nekk ak raj loo ba fa nekk jéggi na dayo ba dem foofu di ko jéem a foon moom risque weesuwul loolu kon risque boobu ko kenn jël ndax di ngeen gis buuxante ba fa nekk ak raj loo ba foofu moom ëpp nay sax jege dee koy dànd rek bu mu nee nekk alhamdulilah bu mënta nekk nga dànd ko ba tolloog moom gis nga boo tolloog xajarul aswad fii ma taxaw xajar bi féete nii ci sa càmmoñ boo xoolee nii ci sa ndeyjoor di nga gis benn lampe bu verte bu def nii bu ñu teg nii verticalement nga gis lampe bu verte bi xool sa càmmoñ mu tolloog xajarul aswad nga xam ne tawaaf bi fii la war a tàmbalee fii ma taxaw nii xajarul aswad a ngi nii lampe bu verte baa ngi nii léegi-léegi nag xajar bi fii nit ñi dañ koy muur ba yow doo ko gis mais boo tollee ci lampe bi rek xamal ne yaa ngi tolloog xajarul aswad fii nag bu ñu yegsee ba fii ñun ñëpp ñu yokkati suñu loxo ndeyjoor ne bismillah allahu akbar tàmbale tawaaf bi ñuy tàmbali nag góor ñi ci tawaaf bu njëkk boobu seen mbagg ndeyjoor da ngeen koy dindi maanaam ni ñu armale mbagg ndeyjoor bi dañ koy dind bàyyi ko mu libre ba ñu wër ñetti yoon yi mat ngeen soog a di dugalaat mbagg ndeyjoor bi waaye loolu góor ñi kese la jigéen ñi duñ ko def te góor ñi tamit ci tawaaf boobu kese la ñuy dindee mbaggu ndeyjoor bi bu dee ñi def ifraad ak xiraan seen tawaaful xudum boobu rek lay am bu dee ñi def tamattu seen tawaaful umra boobu rek lay am tawaaful ifaada doo dindiwaat mbagg mi tawaaful widaa doo dindiwaat mbagg bi benn yoon boobu rek lay am li ko waral nag mooy yonent yàlla Muhammad ba mu gàddaayee jóge Màkka ba dem Madinatu Munawwara bi mu ñëwaatee yéeféer yi di leen ñaawal naan xool leen seen yooyaay dafa mel ni Madinatu Munawwara neexul de xool leen ni ñu yooyee rek sayyiduna Muhammad dégg wax ji ne leen ubbi leen seen mbagg ndeyjoor ngeen wan leen ko ba ñu xam ne yéen yooyu leen ñu dindi mbaggu ndeyjoor bi wan leen biceps yi ba ñu xam ne gaa yi yooyuñu bi ñu defee ñetti tuur ba gaa ñi xam ne ñii kat yooyuñu ñu commencé dellu ginnaaw rasulullah ne leen muuraat leen ko ñu continuer loolu moo waral ci ñetti tuur yi góor ñi dañuy muuri seen mbagg ndeyjoor
ba ñett yi mat ñu muuraat ko te ci tawaaf boobu rek lay am du am tawaaful ifaada du am tawaaful widaa ñu tàmbalee dox nag gis ngeen fii buntu kaaba gaa ngi nii mooy baabul multazam di ngeen gis tabarakallahu ñi di dafa langaamook waaye risque bi yooyu yëpp bu leen ko def bu leen def risque yooyu yëpp insha allahu ñu tàmbalee tawaaf bi bu ñu tàmbalee nag tawaaf bi amul waxtaanu àdduna amul lu dul tudd yàlla julli ci yonent bi ñaan say soxla te xam ne yaa ngi jaamu yàlla bu amee ñaari góor wala ñetti góor ak ñetti jigéen bu mën a ñëw ñu tawaafandoo man ak ñoom ñetti góor ak ñetti jigéen rek bu ñu ñëwee docteur alaaji Isa kaay alaaji Isa ñëw leen ba tolloog fii gis ngeen fii ñu taxaw xajarul aswad a ngi nii boo xoolee ndeyjoor di nga gis lampe bu verte bi fii la ñuy tàmbalee tawaaf bi nag ayo bismillah ñu tàmbalee tawaaf bi allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin rasulillahi alladi arsalahu rahmatan lilalamin inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan wa hudan lilaalamina ya rabbana bima bihi tasafta wa zatikal ulya wa ma sharrafta adim alayna ni'matal imani gis ngeen fii ñu yegg si waat fii moo tudd rukkunul yamaani fii mooy rukkunul yamaani bu ngeen demee di ngeen gis moom rek moo ci am fii benn raax boo xam ne dafa liis fa tabarakallahu waaye nag fii kenn du ko fóon rukkunul yamaani bii rasulullahi nee na boo ci mënee teg sa loxo ndeyjoor nga teg ci sa loxo ndeyjoor waaye boo ko mënul loxo càmmuñ bi bul ko ci teg te bul ko fóon loxo ndeyjoor boo ci jotewul rek continuer fii bu ñu agsee fii nag ñaan gii ma leen doon wax léegi fii lañ koy tàmbalee ñaan muy rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffaru ya rabbal alamin diggante bii nag dafa gàtt moo tax ñu wax ko benn yoon yegg si mais boo demee ca Kaaba ga mun nga ko wax ñetti yoon soog a agsiwaat fii ndax diggante bu xat bi ñetti yoon ba agsiwaat fii boo yeggsee fii nag lan ngay defaat fii nga tàmbalee woon yegsiwaat nga fii kon am nga benn tuur looy defaat bismillah allahu akbar kabaraat ko góor ñi ba léegi seen mbagg ndeyjoor da ngeen koo muri ñu tàmbalewaat allahumma ij'al lana min kulli diixin maxraja ñaan gi may ñaan nag mun naa ñaan beneen ñaan yéen it mun ngeen a ñaan seen ñaanu bopp ndax li ngay tawaaf yépp da ngay ñaan rek da ngay ñaan say aajo di tawaaf di ñaan say aajo gis ngeen nag fii ma toll nii fii ma taxaw fii moo tolloog misaabur rahmati mooy gouttière boobu ngeen di dégg gouttière bi tabarakallahu palaasu nangu ñaan la bu ngeen demee di ngeen gis fii xijuri ismaila fii la nekk mooy xeer boobu wër ñu karole ko moo tudd xijuru ismail boo taxawee ci digg bi fii ma tolloog la tollool di ngeen gis gouttière bi fii ci kaw gouttière boobu moo tudd misaabur rahmati palaasu nangu ñaan la boo agsee ba fii jàkkaarloog misaabur rahma loo fa ñaan yàlla yàlla defal la ko làkk bu mu doon waaye séeréer moo ci gën
waaye mais làkk beneen làkk yëpp dina ko mais séeréer daal moo ci gën daal moom waaw tabarakallahu kon misaabul rahmati loo fa ñaan yàlla mu nangul la ko mooy gucceer bi nga continuer di ñaan say ñaan léegi-léegi bu ma yëkkatee ñaan ci kaw ñu toppaat ci bu ñaan gi jeexee ku ne profité ñaan sa ñaanu bopp tabarakallahu ñu continuer fii moo tolloog ruknul iraqi moo tolloog ruknul iraqi diggante ruknul iraqi bi nag ak ruknul yamani bi tamit palaasu nangu ñaan la fii it loo fi ñaan yàlla nangul la ko léeg-léeg ñaan gi jóg ci kaw ñëpp ànd ci léeg-léeg ñaan gi daanu ku nekk profito ñaan sa ñaanu bopp bala ñuy agsiwaat fii ci ruknul yamani ndax ruknul yamani dafa am spécial ñaan buñ fa war a ñaan digganteem ak xajarul aswad gis nga ñun ñi dëkk Sénégal fii ñun bu ñuy julli est-ce que xam ngeen ban face la ñuy jàkkaarlool ci ñeent yi diggante bii la ñun ñi dëkk Sénégal diggante ruknul iraqi bi ak ruknul yamani bi ñun fi mu toll ni bu ñuy kàbbar di julli fii la ñuy jàkkaarlool face bi mooy diggante ruknul iraqi ak ruknul yamani ñun Sénégal fii mooy suñu penku saa bu ñu kàbbaree di julli yëg leen fii ngeen jàkkaarlool te mooy place boo xam ne tabarakallahu place bu mucc ayib la ci wàllu nangu ñaan kon ñu ngi waat fii ruknul yamani fii lu ñuy jàng rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilnal jannata مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين aksi waat nañu fan fii nu mu tudd ah jàpp leen turam naka xajarul aswad moo nekkaat nii kon ñaata tuur la ñu am léegi ñaar jërëjëf dem nañu ñëw am benn demaat ba yegg si waat am ñaar lu ñuy defaat bismillah allahu akbar tàmbaliwaat rek ya rabbi wala tuxayyib rajaa'i madatu yaa'i wa daali wa kaashifan kulla durrin عنا شديد المعالي إني أصبت بداء لطيف يا متعالي fan la ñu agsiwaat nii ruknul yamani saa boo fi agsee nag boo mënee laal ak sa loxo ndeyjoor nga laal ko bu ko sa loxo ndeyjoor mënta laal loxo càmmoñ bi bu mu ko laal te bul ko foon loolu leer na fii lu ñu war a jàngaat rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya gaffaaru ya rabbal alamin ba agsiwaat fan xajarul aswad kon léegi am nañu ñaata tuur léegi góor ñi lu ngeen war a def delloowaat mbagg bi ngeen muuri woon delloowaat ko ba mu jekk fa tabarakallahu ñu tàmbaliwaat fii nu mu tudd fii mooy buntu kaaba gi nu mu tudd baabul multazam noonu la tudd gis nga xaaj daaxa xam naa maqaam maam Ibrahima gii foog ñu waaw toxal maqaam maam Ibrahima am nañu ñaata tuur ñett góor ñi delloo nañu seen mbubb ñu tàmbali dox suñu ñeenteelu tuur bismillah noo koy defee ban loxo ndeyjoor booy kàbbar nooy def da nga koy xool fii ngay xool bismillah
allahu akbar léegi ñu ngi def suñu ñaata tuur nii ñeenteel bi la ñu nekk aca bismillah gis nga maqaamaam Ibrahima di nga ko romb nii fii baafil bi toog foofu la maqaamaam Ibrahima féete di nga ko romb nga continuer léegi-léegi nag nga gis kuy romb maqaamaam Ibrahima dem di foon maqaama bi ñii di foon ñii di raay seen kurus loolu bu ko kenn def ndax maqaama bi ay bronze lañ ko defaree di ngeen gis nag tànk maam Ibrahima ma nga ca biir marque tànk bi fa mu taxawoon di tabax kaaba gi marque tànk ba ma nga fa ba tey xool ko nag am na solo ba gis marque tànk maam Ibrahima waaye di foon maqaama bi ak di ko raay ëpp naa def maqaamaam Ibrahima di ko fóon ak di ko raay bu ko kenn def ku ko mën a def kaaba gi nag alhamdulillah waaye maqaamam bu kenn def loolu dem leen rek ngeen xool tànk yi ndax tànk yi dañ ko déplacé ndax jëloon nañ ko ba sànni ko misfala waaye li ko indiwaat bu ñu àggee màkk danaa leen ko nettali waaye marque tànk ba léegi ma nga ca biir boo yundoo da ngay gis marque tànk bi tabaarakallaahu fii yëpp ñu ngi ñaan suñuy soxla ñu ngi ñaan ba tey li ñuy wër yëpp ñu ngi ñaan du am waxtaanu àdduna ñaan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan say aajo ñaan sa wér-gu-yaram ñaanal njaboot gi ñaanal borom kër yi ñaanal soxna yi ñaanal ñëpp xale yiy jàng xale yiy wut liggéey xale yi am liggéey bëgg seen liggéey barkeel xale yi amagul borom kër xale yi am borom kër te bëgg sëy bi barkeel ñi amagul soxna te bëgg soxna ñi am benn bëgg ñaare lépp mun nga ko ñaan boo yegsee fii nag ñi amagul mun nañoo ñaan yàlla may leen fii nu mu tudd fii nu mu tudd ruknul yamani ak siwaat nañu fii lu ñuy def nee na dañ koy laal buñ ko mënee laal ak loxo ndeyjoor buñ ko mënul laal ak loxo ndeyjoor buñ ko fóon buñ ko laal ak loxo càmmoñ lu ñuy jàng rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna aljannata ma'a al-abrar ya azizu ya ghaffaru ya rabbal alamin ba ak siwaat hajarul aswad léegi am nañu ñaata tuur 4 lu ñuy def bismillah allahu akbar tàmbalee dox suñu 5e gis nga nii rek lañ koy jàppoo léegi nag diggante bii ñuy dox yépp dañuy ñaan rek dañuy ñaan suñu aajo yàlla ne bugguma fa waxtaanu àdduna bugguma fa waxtaanu mbóosóor waxuma fa wax ju jëmul ci yàlla bu jëmul ci yonent yàlla muhammad na ko fa ñépp moytu te xam ne kaaba gi place la boo xam ne bu la fa yàlla indee da ngay profito gi nag mooy doo ci dugal lenn loo xam ne day yàq sa aj lii ngeen di dox yépp yéen a ngi ñaan seen soxla di ñaan aajo yi léeg-léeg ñu ñaanandoo léeg-léeg ku ne ñaan sa ñaanu bopp ak siwaat nañu rukkunul yamaani gis ngeen nag nii ñu koy wëri nii mu gaawewul nii fele de déedéet tawaaf bi entraînement la de gaawewul nii de te kaaba gi tollul nii moo tax ma leneen sànq diggante rukkunul yamaani ak xajarul aswad diggante boobu mun nga jàng ñaan gi 3 yoon soog a àgg te gis nga bii dañ koy jàng benn yoon rek yegg kon xam nga ne du benn ñu moytu di fa buuxante moytu di fa xuloo moytu di fa werante ndax kenn du wut si yàlla ba pare di def lu la koy yàqal kon rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffaru ya rabbal alamin yegsi waat nañ xajarul aswad léegi am nañ juróom lu ñuy def fii xajarul aswad bismillah allahu akbar ñu tàmbaliwaat fii it place su nangu ñaan la baabul multazam bii place su nangu ñaan la waaye léeg-léeg dafay xat ndax ñi tourné ci xajarul aswad
ñoom ñëpp dañuy bëgg a taxawandoo fi bëgg a ñaan bu ko defee yow boo fi taxawee di ñaan da ngay gis ñu lay bëmax ci ginnaaw moo tax da ngay ñaan ñaan gu gaaw rek daal di avancer continuer di ñaan sa soxla di ñaan say aajo bul xeeb benn ñaan bul xeeb benn ñaan benn bul ko xeeb soxla bul ko xeeb bul xeeb jàngoro bul xeeb dara ndax wolof yi nee nañu asamaan bu wàccee da ngay profitoo nga laal ndax bu asamaan si yéegaatee xamoo kañ lay ñëwaat ba nga mën a laal lii nag asamaan su wàcc la yegg si waat nañu rukkunul yamaani rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-axirati xasanatan wa qina azaba annar wa adxilna aljannata maa al-abrar ya azizu ya gaffaaru ya rabbal alamin yegg si waat nañu xajarul dama bëgg ngeen mën tur wi xajarul aswad noonu la tudd bismillah allahu akbar ñaata lañ defagum juróom benn kon bii ñu def mooy juróom ñaareel bi ayca bismillah ñu ngi ñaan dox bi yëpp ñu ngi ñaan léeg-léeg kenn ñaan soxla boppam dugalaale ci mbooloo mi yëpp yéen a ñëpp tabarakallahu wolof nee na maas nun gi moo gën bañ koo maas nga ñaanal ñëpp tabarakallahu ndax booy ñaanal ñëpp ñaan gi tànk sa lay doon rek yàlla yow lay njëkk a jox soo ko jox keneen fa tabarakallahu moo tax ñaanu mbooloo am solo del ñaan soxla yi di ñaan soxla yi ku la bëmax nga jéggal ko ku la buux nga baal ko kuy xëccoog yow nga bàyyi koog yoon bi ba mu jàll nga jàll te du la tee def la nga war a def tabarakallahu ak siwaat nañu rukkunul yamaani dama bëgg ngeen mokkal tur yi ndax bu ngeen demee màkk ba ñëw di làkk arab ca kër ga waaw bu ngeen demee sax dina am yu ngeen fortaatu di ngeen am yu ngeen fortaatu ca dëkk ba tarikal xaaj tabaraka aja ndey yooyu yëpp dañ koy faraatu bu ngeen ñëwee di làkk arab daal leen ba ma àggee rukkunul yamaani di arabal di neexal kàddu gi daf ci am solo di doose waa kër gi kon rukkunul yamaani ngi nii rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-axirati xasanatan wa qina azaba annar wa adxilna aljannata maa al-abrar ya azizu ya gaffaaru ya rabbal alamin ñaata la ñu am juróom ñaar léegi lu nuy def bismillah allahu akbar falillahi alhamdu lu tax falillahi alhamdu mooy sant yàlla ba ñu yàlla mayee ñu tawaaf suñu kaaba ba tawaaf suñu juróom ñaari tuur kon falillahi alhamdu kon tawaaf bi jeex na fii la yem léegi fu ñu jëm jërëjëf léegi ana maqaama bi mu ngi nii aca léegi fu ñuy taxaw fii jërëjëf alaaji Isaa yow de li nga jàng mokk na macha allah nee na dañuy jàkkaarloo kaaba gi kon kenn du taxaw fii wan kaaba gi ginnaaw di julli ndax jublu woo penku te kaaba gay penku bi te Makka rek ngay gis ñaar ñuy julli jàkkaarloo yëg ngeen loolu Makka rek la am ñaar ñuy julli jàkkaarloo amul fenn fulul Makka ma misaal leen alaaji Isaa demal fee taxawal na le fi ndox mi ne booy julli fooy jàkkaarlool jërëjëf man bu may julli fu may jàkkaarloo fan laa taxaw tabarakallahu lu yéeme la
léegi nag maqaamaam Ibrahima ngi nii kenn du taxaw fii wan kaaba gi ginnaaw di julli ndax jublu woo penku léegi nooy def ma xëcc ko nii ndax ñu am tuuti espace xalfal maqaam ñu ñëpp fi la ñuy ñëw ci ginnaaw maqaama bi jàkkaarloo kaaba gi taxaw boo jàkkaarloo kaaba gi rek sa julli baax na léegi-léegi fii yëpp day bari nit ba doo am foo taxaw léegi-léegi sax da ngay gis ñu def cercle di mayante ku julli ñaar rakk jóg may sa morom ndax xat gu mu xat loolu yëpp ñu bàyyi ci xel léegi-léegi dana dem fii lu toll ak 100 mètres ndax xataay gu mu xat waaye ñu xool fu ñu am espace rek ñu dugg fa julli bu ñuy jullee jóg may ñi ci des ñoom it ñu julli ñaar rakk fii la ñuy taxaw allahu akbar kabbar lu ñuy jàng rakka bu njëkk bi fatiha qul ya ayyuhal kafiruna rakka ñaareel bi fatiha qul huwa allahu ahad bu ñu sëlmalee ñaan suñuy aajo yépp daal di jóg ku julleegul ñu may ko mu julli léegi-léegi ñu encercler leen sax pour protéger leen ñu julli jóg keneen ñëw julli jóg ba ñun ñëpp ñu matal suñu julli ñu daal di jóg ñun ñëpp ànd fu ñu jëm alaaj daaxa zam-zam ñu ànd ñun ñëpp nag léegi dem ci zam-zam bi bu ñu àggee zam-zam di ngeen gis robinet yi ni mu rangaloo lu ma 30 robinet zam-zam a ngi nii boor bee lu ma 30 nga fa tabarakallah mais léegi-léegi nga fekk fa raj loo bu doy waar mbooloo mu bari ku ne bëgg a naan waaye ñu ànd ak dal rek di yoot ba jot ca robinet ya bu ko defee dañuy tànk sax di mayante tànk di jot le wante ngir coono bi bañ a bari kenn ku nekk bala ngay naan ci zam-zam ba nag nga yéene sa aajo jàngoro bu ne ci yow soxla bu ne ci yow bu dee tànk yu la sonal la bu dee asma la bu dee jabet la bu dee beneen bu ñu mënul wax lum ci mënti doon nga yéene ko ci ndox mi soog koo naan insha allahu yàlla dana ko faj ndax zam-zamu lima shuriba wa yaasiinu lima quri'a rasulullahi nee na zam-zam loo ko naane yàlla faj ko waaye yaasin wal qur'anil hakim innaka la min al mursalin loo ko jànge yàlla faj sa aajo bu la neexee nga jàpp ci zam-zam bi raay sa loxo raay fépp tabarakallahu ba mu def li nga xam ne dafay xaw a niroog ñàkk teggi ne ndox mi waaw ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax bu ñu paree nag ñu taxaw fi ñu taxaw xaarante ba ñëpp naan zam-zam ba doyal te zam-zam bi li ci gën a yéeme boo ci naanoon téeméeri kaas it doo saf tuur ndox téeméeri kaas te léeg-léeg zam-zam bi seddu guy fekk nga tawaaf ba ñàkk tooy xepp tabaraka zam-zam boobu dana neex lool waaw ndax boobu dalay fajaaleel mar bu ñu naanee zam-zam ba pare nag ba ñëpp pare ñu xaarante ba ñëpp àggal foofu lan lañ war a def lu ci def ah safa yéen mokkal ngeen de yéen te ngeen a ñëw mokk na de macha allah mokk na safa ak marwa la ñu jëm xam nga ñi def ifraat ñu ngi ci groupe bi ñi def xiraan ñu ngi ci groupe bi ñi def tamato ñu ngi ci groupe bi kon ba léegi lépp ñoo ko ànd di ko defandoo kon loolu day firndeel ne benn aja am formule yi kese ñoo wute mais benn aj rek la kon ñu dem safa ak marwa mooy li ñu defoon keroog li ñu defoon samedi looloy safa ak marwa bu ko defee ñu dem ba tolloog boppu safa xam nga boppu safa ngi toll fii bu ko defee ñun dañuy wëlbatiku fii lay tollool fii ñu wëlbatiku ñun ñëpp jàkkaarloog kaaba gi doo ko gis nag boo taxee boppu safa cat bi rek ngay seen cat bi di nga seen catu kaaba gi boppu safa ngi sa ginnaaw nga taxaw fii jàkkaarloog moom looy wax inna safa wal marwata min sha'a ñu àndandoo waxandoo ko inna safa wal marwata min sha'airillah faman
حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. xam nga ñu ngi jàkkaarloo kaaba gi wax li bu ñu daanelee aay bi rek dañuy def nii tourner bopp safaa ngi nii ñu tàllal suñu loxo ndeyjoor ne abda'u bima bada allahu bihi rek tàmbali dox bi nag commencé safa jëm marwa jóge marwa ñëwaat safa jóge safa dellu marwa jóge marwa ñëwaat safa jóge safa dellu marwa jóge marwa ñëwaat safa jóge safa dellu marwa muy juróom ñaar ñu daldi pare comme niñ leen ko wane woon keroog. léegi nag jeex na tàkk li ñuy def mooy dajaloo ñun ñépp dellu hôtel ba ñibbi bu ñu àggee hôtel ba nag ki defoon xiraan doo summeeku da ngay continuer ki defoon ifraat doo summeeku da ngay continuer waaye ki def tamattu kese mooy summeeku gannaaw ba mu wotoo bu dee góor gannaaw ba mu daggee karawam bu dee jigéen la ca topp yépp insha allahu taala bu ñu àggee ci waxtaanu préparation yi buñ ci toll danañ def waxtaan fàttaliwaat leen kenn ku nekk la nga war a def ak fa ñu toll ak fa ñu jëm yal na yàlla nangul ñu. keroog sa cours bale mujj dafa am ñu fi doon laaj pour affaire ñi nga xamante ni dañuy indisposé ñu ne woon bu fekkee dafay tombe ak bu fekk leen màkk ndax mun nañu jël ay garab wala déet waaw loolu bëgg naa nga tontu leen ci parce que ñu ngi ci saal bi pour ñoom ñu xam. waaw loolu dafay faral di am ci ñi nga xam ne dañuy yegg si ba moment bi nga xam ne dañuy war a def seen yenn farata yi parce que màkk am na farata yoo xam ne dafa laaj ànd ak am njàpp donc lii mel ni di tawaaful ifaada ak yooyu donc léegi nag période boobu noonu jigéen yi nga xam ne ni dañoo dem ba commencé gis règle dañuy teel a déclaré wu am na garab yoo xam ne mën nañ leen ko jox bu leen ko joxee dina leen dimbali pour loolu mën a arrêté wala loolu mën a déclencher parce que yan am na ci ñoo xam ne dañuy xaar ba mu yegsi ñu ñëw wala ko ak ñeneen ñoo xam ne xam nañ ne période bii la leen nar a tombel maanaam day tombeek période boobu noonu mais nañ teel a ñëw jege ci docteur bi teel ko wax ñu teel leen jox loo xamante ne nii dina ko mën a permettre mu retarder ko ñu mën a def seen farata ba pare doog a continuer baax na waaw am na ñuy préparé wu de. bismillah. ñaari vaccin yi ñu wax man benn rek laa def bi ci topp mooy dama dégg ci biir wax bi nga ne nañu naan ndox bu bari te man j'ai été opéré 3 fois donc su ma naanee ndox bu bari li may saw dafay bari est-ce que bu ma demee mënuma wàññi ndox bu bari bi. waaw loolu ay particularité dafay am na ku nekk ak ay particularité am ak li mu am loolu parfois zam-zam baax na zam-zam daal gis naa ne moom nit ñi mën nañ ci naan lu bari te du def gaañ voilà zam-zam gënal favoriser zam-zam bi yeneen yi mën ngay di naan ndox wala nga yor sa bouteille rek boo xam te ni par tuuti ngay naan xam nga parfois dafa génnee naaj bi jàppal ak yu demee noonu parfois ngay di naan par tuuti dina la dimbali mais li ñu bañ mooy boo dee boo naanee lu bari trop te mu nar laa indil gaañ rek parfois na nga jël sa temps baax na. deuxième vaccin bi yaakaar naa ne sa carnet xanaa peut-être ma gis ko wala dara mais sinon bu dee benn vaccin moom sax ci boobu la ñuy parfois boole affaire yi. 15 jours avant de partir dañuy wax balaa ñuy dem daal. moom laa doon laaj ndax nit de loolu na wala ni mën sama maman mën nañu ko jël. waaw ma tontu la ci boobu. vaccin grippe bi li gën mooy teel ko jël ñoo ko gën a teelee def moo gën. parce que boo xaaree bay waaj a def ñu xaw la dugal tuuti grippe rek boo demee foofu après coono grippe bi moo lay jàpp man mi def naa loolu mos na maa dal benn année ma doon jaay kii rek ne vaccin xaar ma nit ma def rek te mosuma def vaccin grippe ñu ne suba la ñuy dem màkk ma dem def vaccin grippe waaye ba ma demee Médine may ñaq sama yaram di tàng yenn mag yi naan ma sama tension ma naan leen waaw maa ngi ñëw donc loolu tamit attention
donc voilà mais loolu façon après vaccin grippe bi dinañ mën yaakaar naa ne samedi bi dina ma fekkaat waaw ñu mën a compléter pour kii yooyu noonu baax na. na nga def waaw na nga def salaamaaleykum li bëggoon laaj affaire ñàkku bi waaw ndax pare na wala paregul. waaw sa ñàkku yow dafa mel ni yow defoon nga ñàkku bi waaw loolu mooy benn yoon rek lañ la defal waaye defal nañ la fièvre jaune defal nañ la méningite ñaar yëpp defal nañ la ko baax na pare na tous les matins aha samedi bi su jaree bu ñëwee ma bindaatal la ko voilà waaw sa docteur boobu noonu mën nga ko gis mu bindal la garabu tension bu dee boo ko gisul yi tamit man dinaa ñëw samedi bi incha allah. man mi dama am laaj di laaj ni Màkka di tàngee ak climat bi ndax foofu naan fa ndox mu sedd moo gën wala di naan ndox mu tàng moo gën bëggoon naa xam loolu. ñaareel bi pour ñun ñi nga xam ne dañu nekk ci ay activité tout le temps dafa am ay soow yu neex yu fa nekk léegi may laaj ndax soow moom baax na ci ñun sama genre bii wala ñu moytu ko moo gën ci ñun loolu laa doon laaj. waa ndox moom dama ci ndox baax na waaye nañ xam ne comme différence de température nañ moytu ndox mu sedd trop yow yaa ngi génn ci biti mi ngi def sa yaram sa deret bi circuler 37 degré lay def ñun boo xoolee yenn dëkk yi ñoom ndox mu sedd duñ ko sax naan ndox mu sedd nag terewuñ ko mais dañ ciy def ndànk maanaam boo demee bay naan ndox mu sedd da ngay naan tuuti bàyyi sa yaram commencé koo jël température bi yaram lépp lu mu bañ mooy loo xam ne day ñëw rek wàcc ci saasi waaw brusquement tension bu yéegee wàcc ci saasi rek day metti gis nga ku feebar buy feebar sax bu dee feebar bi dafa lay jàpp ndànk-ndànk sax di nga am temps truc mais feebar boo xam ne daa ñëw rek dal la ci saasi sonal la moo tax ñu naan booy naan ndox mu sedd tamit jël sa temps voilà par ndànk-ndànk ba sa yaram mën ko jël ak ban question nga ma waxaatoon ak soow waaw soow nag am si ñoo xam ne da leen di yebal attention amul gaañ trop te tam am na ñoo xam ne aussi dafa am ay effet sédatif maanaam boo ko naanee da mën na la xaw a dajantuloo gëmmantuloo nga naan sa soow ba mu sonal ah sama mbokk pël yi ñëwee naan soow dafa njóot ni nag dégg naa baax na trop ah waaw moom mais soow bi daal boo koy naan li gën daal mooy peut-être guddi gi waaw le bëccëg bi benn instant boo xam ne dafoo effort bu bëri wala beneen heure boo xamante ne ni kii mais boo ko naanee moment bi nga xam ne da ngeen nar a génnandoo nekk ci naaj bi nekk ci lu bëri rek dafa lay sonal donc ñu moytu tuuti baax na. xool ne waaye kii de moom kii ñu jël yóbbu hôpital nga toog fa le temps que ñun ñu continuer li ñuy def xam nga loolu du doxul donc tàndarma màkk day yokk suukar moytu yenn saa yi am na ay jus yu bëri yu ñuy jaay tamit ci boutique yi ñu moytu di jël jus yu sucré yooyu noonu lu bëri li ëpp solo daal mooy ndox farataal leen naan ndox dafa am solo boo leen di naan ndox dina leen dimbali à n'importe quel moment léegi nag tamit dafa am ay sew-sew yu ci am li tax may jël étape yi par étape mooy étape bu ne tey Médine mën nga fa nekk yaa ngi sa hôtel jumaa ja ngay dem dellu siwaat boo leen di dem heure boo xam ne naaj bi dafa tàng na ngeen moytu jël leen koñ yoo xam ne parce que yenn saa yi bëccëg bi waxuma la sax naaj bi mais gis nga air bi lay dugg sax air bi day tàng donc képp koo xam ne mën nga muur góor yi am leen luy teg seen bopp jigéen ñi généralement ñoom en général muur nañ seen bopp ba pare na nga am écharpe wala foulard wala parasol boo xam ne dina la protéger ci tàngaay bi dafa important li tax ñuy naan écharpe wala dara sax wala masque même ñenn ñi am ay masque sax nañ ko gànnaa yooyu yóbbaale lu tax parce que fi ngeen di julli jàppale ne ay junni nit ñoo fay julli tapi nga fay fekk tapi boo xam ne tey ñi fa sujjóot le temps que ñu gars yi amuñu temps ñu naan dañuy changer tapi yi nit sujjóot na fa sëqat fa am fa Covid ki am tuberculose rëcc ñëw foofu sëqat yow it nga ñëw sujjóot noonu gis ngeen boo leen di sëqat yéen seen bopp war ngeen fexe bañ a wàll nit parce que doo dem ba foofu tam di ameel nit ñi àkk waaye tam yéen it war ngeen fexe ñu bañ leen wàll donc lépp loo leen gis jafandu fu nekk jàpp fu nekk sëgg fu nekk nañ def attention ci yu demee noonu
bu ñu demee màkk ba romb mun na foofu nag moo gën a metti affaire yi dafa mel ni ascenseur da ngay jóge ci kaw Médine da ngay nekk hôtel 5 étoiles màkk nga gën a wàcc nit ñi xaw a gën a bëri Médine nu mu tudd sax mun na affaire yi gën a metti lu tax parce que foofu nit ñi ngi tëdd ci suuf toilettes yi surtout jigéen yi mel na ni fii jigéen yi laa fi gën a gis rang la ni ngeen gënee bëri fii foofu tamit jigéen ñi seen toilettes yi noonu la ñuy ranwee donc boo nee lu jël rek nga naan ngay lekk ay orange ay mango ay affaires yu demee noonu yooyu noonu dañ ko war a wàññi lépp loo xam ne da mën na laa yebal attention ci yu demee noonu surtout ci période mun na bi parce que màkk ak yooyu yëpp yaa ngi sa biir hôtel waaye boo fexee ba dugg mun na ba ngay dellu soit màkk ba pare sa aj presque lépp luy lekk da nga ko war a xool nen boo xam ne da nga koy lekk mu daw sa biir wala naan boo xam ne da nga koy naan mu accéléré la pour nga daw tuuri ji ndox te boo waree bëggee sa xel commencé ci nekk teelal départ ndaxte di nga ñëw fekk rang boo xam ne nit ñi dañuy rang te gars yi duñu xajale dañuy taxaw rek ne la li la fi indi moom fi indi da ngay gis jigéen bu rëcc ci daw si du mujj daw ci toilette góor yi donc ñu sóor loolu beneen bi mooy même ci wàllu boobu tamit Makka ak Médine nañ moytu ñi nga xamante ni nii dañuy bokk ak nit ñi ak néeg yi parfois nañ rôle médecin ñëpp a koy def parce que man kese xëy na ak docteur Maguette dañu mën a couvrir lépp mais ku nekk ci yéen ci néegam mën a dimbali moromam sa garab yi ñu ngi koy jël baax na yenn conseils yi nga xam ne maa ngi koy joxe fii am na yu bëri yoo xamante ne nii yéen seen bopp xam ngeen ko parce que di nga gis mag boo xam ne day dugg bëgg a jàpp ne day yéegal tànkam ci kaw daanu am fracture boo amee fracture moom sax aj jeex na ndax bu ñu la tabaxee ci hôpital ba moom xëy na dañu lay teg ci puus-puus rek ñu xool nuñ koy organiser du noonu ñu moytu ndox mu tàng bi aussi toilette yi am na ñoo xam ne xamuñu kii bi bu xonk bi ak bu bleu bi wala bu kii bi nga tourné affaire yi dem foo xam te ne dafa tàng trop mu lakk la am na ci aj boo xam ne man maa ngi fàttaliku kooku ci ca biir avion bi la commencé lakk bi moom daa toog rek ñu ne ko kii mu ne tee mu ne dak ñu indil ko tee defal ko ndox mu naan ñu ne waat kii mu ne waat dolli laatal ma ñu dollil ko avion bi xaw a def nii affaire yi tuuri ci kawam donc moom ca avion bi la commencé moom ami problème donc lépp luy lakk yooyu yëpp nañ ko moytu beneen bi mooy waaw fexe daal surtout ci wàllu réer boobu noonu ngeen am ay repère da ngeen di ànd ak seen encadreur waaye tamit na ngeen am yéen tam seen ay repère fii lañ daan duggee ci jumaa ja ba ñuy génn fii lañ daan génne lekk bi ñu xool nuñ koy organiser wee pour surtout maanaam chaque étape bu Makka étape bu Médine bu ñu gis ne étape bu Médine bi mi ngi nii rek nañ profité ñu moytu loolu état bu Makka bi ñu commencé organiser lekk bi li valable fii li leen seen médecin yi daan wax ci ñi am diabète ak tension xorom bu bëri bi ak yu demee noonu li leen daan wax fii moo valable fële ndax ñoom seen bopp lu ñu naan zam-zam ak lu muy faj Makka am na ay diabétique am na tamit ñu am tension te ñenn ñi tàndarma moo leen ko yóbbee dégg ginnaaw loolu ci wàllu garab yi seen traitement ngeen respecté ko ku war a naan chaque jour garabu tension bu yeboo bu xëyee na naan garabu tension lu ci gën a bëri jotewul ak lekk ndekki naa ndekkiwuma lekk naa lekk gu ma naanal sa garabu tension rek jotewul ak lekk soxlawul ngay xaar ba ne man de ndekkeegu ma dama naan sama garabu tension fekk boobu sa tension mi ngi def 19 tension bi mi ngi def 19 ngay génn toog diggante bi nga xam ne yaa ngi ci biir hôtel bi mi ngi sedd hôtel yi ak bus yi fi ngeen di dugg day sedd boo génnee bu la naaj gi jàppee différence de température boobu boo moytul da ngay daanu yaa ngi comprendre donc loolu yëpp da nga ko war a sóoraale sa garabu tension donc bu sa tension boo defee différence température boobu mën nga yëg sa tension def 24 ñu ne kii de dafa def AVC te ba tàyyi aj da ngay toog ñu ne la ay AVC diw def na fi AVC diw tànk bi damm na
diw dafa lakk diw dafa amee problème bi diw dafa réer donc yooyu yëpp ñu ci tenir compte bu baax sa suukar boo yégee ne nii kii nga jël sa bandelette nga xool sa suukar am na loo xam ne chaque fois médecin bi du nekk sa wet chaque jour di la xool dinañ fexe nag nekk ak yéen autant que possible mais am na loo xam te ne ni yow yaa koy fàggul sa bopp balaa mu laa sonal donc loolu beneen mbir la fexe leen tamit garder seen énergie le maximum tant que néew ñu leen aj bi tàmbali na fexe leen denc seen doole dem di tawaafi ji màkk ñu ngi naan par exemple maa ngi dégg ci groupe ñu ne par exemple fi ñu nekk xëy na 700 mètres la Médine waxtu yëpp mën nañ ko julli ci jumaa ja waxtu yëpp waaye màkk presque c'est impossible rawatina nag waxtu yi nga xam ne dafa tàng boo réeree wala tàngaay bi jàpp la wala nga nekk ci suuf kaaba gi gis nga ak tapis ak karo yu weex yi naaj bi dal ci naaj bi def 50 degré dugg say bët ñi ci am sax parfois ay verres yu noir sax nañ ko wutaale da ngay miir da ngay jaxasoo complètement kon loolu ñu sóor ko màkk boo fexee ba yegg màkk rek commencé denc sa doole lépp lu ñu wax ci wàllu diine gi kañ la ñu war a tawaaf ñu xam ko kañ la ñu war a daw safaak marwa ñu xam ko daw safaak marwa du chaque jour laal xajaratul xaswad ajar bi man de mës naa jëm waaye après presque fajatuma woon kenn presque maa doon faj sama bopp waaw def nañ ma fa noo xam ne dootum ko wax du ko nettali kenn fii tamit ajur Ismaïl mooy fa nga xam ne dafa am cercle gars yi dañuy ñëw faral ñenn ñi dañuy forcer pour dugg ci biir man fexe woon naa ba dugg ci biir waaye ba ma génnee donc chaque fois donc dañ topp li encadreur yi di wax donc loolu daal moo ci am solo ñuy alimenté wu bu baax topp suñuy garab te hydraté wu bu baax yi ci des ki yeneen conseils yi au fur et à mesure dinañ leen ko wax léegi après boo amee ay question xam naa dañuy tàkkusaan gi jot na ma joxaat oustaz. Mon tour docteur Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye la anesthésiste réanimateur la man maay chef de service urgence bi nekk hôpitalu Thiès foofu laa jógee nii daw si yegg si loolu dama ko boole sax ci entraînement bi xam naa tuuti donc pour wax leen ni leen aj doonu lu yomb bu dee préparé wuñu bu ñu mën nañ jàng lu bari fii bu ñu yeggee te suñu santé jotewul après ay problème la ñuy indil ñu bari gis nañ leen ñoo xam ne dañuy commencé aj bi yàlla nu ci yàlla musal commencé aj bi ba pare mujj hôpital ndaxte conseil yi ñu leen nu doon jox te ñu waroon ko toppuñu ko ñenn ñi jàpp ne mbir mi doole la il faut xam-xam bi nekk fi waaye tamit il faut ñu mën a sóoraale suñu yaram nan lañ koy organiser maanaam nan ngay yaxanale lay sa bopp ndax aj bi benn période la aj bi du wax moment bi nga yeggee Médine la aj bi di commencé Médine ziyaara la ba biir màkk sax encore am na foo xam ne duggagoo ci aj bi complètement man yàlla dimbali na ma jot a aj ay yoon waaye am na si ñu bari ñoo xam ne bu ñu daan yegsi ak sama yenn morom yi bu ñu yegsee rek dañuy ñëw ne affaire bi kii la ay ca bu ñu xëyee yegg Médine jeexal seen doole foofu ba ñu paree jigéen yi surtout commencé tawaaf marché bi tawaaf bi ñu war a tawaaf kaaba gi nii moom ñoom ci marché bi lañ koy tawaaf ba mu pare bu ñu paree ci tawaaf marché bi bu ñu yeggee Màkka ñu ne foofu tamit encore nañ tawaafi jiwaat marché ba yenn góor yi dañuy yeewu chaque jour saa suñu duggee ci xaram ba ginnaaw seen tawaaful ifaada après commencé tawaafaat encore yeneen jour tawaaf gu bari te aj bi yegg seegul ñun amuguñu maanaam ñun ay sénégalais lañ wala ay africain lañ tàmmuñu rythme boobu am foofu maanaam seen température yi foofu désert boobu Rub al Khali désert la buy def ay 48 ba ay 50 degré ñun fii suñu niveau dafa tolloog géej bi maanaam nooy yi du ñu am problème nooy yi mais fële ay montagne la sa oxygène bi ngay nooy yi dafay wàññeeku gis nga donc koo xam ne nag yaa ngi ci niveau boo xam ne miinoo ko yaa ngi fay fekk ay montagne yaa ngi fay fekk tàngaay bu jéggi dayoo
préparer woo sa bopp physiquement ba pare nag nga jàpp ne affaire bi xaaral rek may dem di ñëw après da ngay gaañ sa bopp loo tax may tàmbalee foofu. kon ci ñi ko mën en attendant nañ di tàmbali damay joxe ndi commencement bi par ay conseils suñu kanam ci kanamee tuuti après ñu mën a xam un peu dina orienter ñenn ñi ci li ñuy laaj rapidement. donc pour aj bi préparer leen ñi nga xamante ne déjà dañoo am ay feebar di ko suivre te am seen ay médecins yu leen di suivre li ñuy njëkk def mooy dañuy gis médecins yooyu garab yi nga xam ne dañ koo tàmm jël ñoom ñu bindal leen ko ñu bindalaat leen seen garab yooyu parce que aéroport boo yegg seeti indiwoo garab bi nga xamante ne nii da nga indi ay garab yoo xam ne autorité saoudienne yi xamuñu ko dañuy ñëw ne lii lan la jëlaat garab bi wala ñu bloqué ko aéroport du jàll. ba tàyyi am na pèlerin yi ñëw yegg si am seen garab boo xam ne garab bu am solo la si ñoom fu ñu yeggsee ci naar yi ne leen déet garab bi du jàll parce que dañoo war a yor ordonnance bi wane ne garab bi mën nañ koo jàllale. aéroport dafa am ay normes donc yooyu foog ñu xam ko ñun ñii si boppam ci wàllu santé bu ñuy romb ak garab yi nga xam ne ñoom la ñuy indaale garab yooyu sax dañu war a am ay këyit donc kenn ku nekk ci yéen te ñu koy suivre ci wàllu feebar bu mu mënti doon. wala ñu am ay médecin wala yéen am ay façon ay feebar wala ay fatiguement yu leen di faral di dikkal te ñu am seen ay médecin personnel nañ leen rapproché wu ñu teel leen bindal seeni garab loolu benn la. ñu dajale ko ci benn mbuus bu ñuy def ci seen sac à main maanaam bi ñuy duggee ci biir avion bi kon boobu romb na. ñi amee diabète ñaar yi ñi gën a sonalaate ñaar yëpp nag mooy diabète ak tension góor yi ak jigéen ñi moo ñu gën a sonal. diabète war ngeen am seen xoolukaay suukar diabétique warul ne hôpital laay xooli jee sama suukar loolu moom dañ ko war a bàyyi bis ni ki tey sa suukar ak say bandelette ak yëpp da nga ko war a am parce que aj bi demoo pour nga dem feju ji da nga dem pour jaamu ji yàlla ku dem jaamu ji yàlla nag demoo ne docteur baa ngi fi xaaral rek saa su kiiwee rek docteur dama lii finalement kon boobu du sotti moo tax ñu naan la préalable bi mooy lan na nga ko mën physiquement tamit kon ku dem ne dama dem faju ji ça veut dire que yow aj bi mënoo ko n'est-ce pas kon nañu waajal loolu tamit seeni garab seen wàllu xoolukaay suukar ci nga xam ne dañoo am diabète zone yi ñuy dem effort gudul jeex la voyage bi ci boppam fa la coono di tàmbalee ça veut dire que balaa aj bi di commencer boo leen mënee sax am seen benn temps boo xam ne di ngeen ko reposer wu tuuti ngeen préparer wu parce que boo fexee ba yegg ci avion yi rek foofu la coono bi tàmbalee togginu avion toggin bu yàgg la ñi nga xam ne dañoo amee ay problème mu tànk tey war a sol ay bas de contention mooy genre kawas yooyu ñu mën koo sol yenn saa yi nga toog toogaay boo xam te ne nii sa tànk du mën a tàlleeku nga war ko toog pendant presque 7 heures de temps boo yegsee nga wàcc boo wàccee encore aéroport nga war a doxaat ay sit maanaam aéroport ay dox gu li ngeen di nar a tawaaf di ngeen ko commencé foofu entraînement bi encore dox lu bëri bu ñu paree duggaat ci bus yi yegg ci hôtel taxawaat di xaaraat le temps que nga yegg si balaa nga yegg sa néeg dina fekk nga sonn asumalaak war a julli yeeg war a julli war a régler ay affaires yu bëri donc yooyu yëpp nañ ko sóor beneen affaire bi mooy def ngeen normalement visite médicale bi leen gis mooy que attan ngeen aj médecin yi leen jot a gis ñoom dañoo xool ne ñii de kon mën nañ dem aji ji te waruñu cee mën a am problème waaye du ñàkk dina am ay benn ñaar ñoo xam ne dina leen rëcc ak ñu ñëw neexale sama doom bàyyi ma jàll nga dem ba jàll dem foofu finalement yow doo aj donc il faut ngeen tenir compte ci loolu ñi nga xam ne nag rëcc nañ ba war a mën a yegg ñi nag kon foofu tamit nañ suivre yenn conseils yi benn bi mooy xam naa ci wàllu vaccination maa ngi ci doon déglu ci groupe bi mi ngi amoon ay quelques questions ñaari vaccin moo obligatoire mooy fièvre jaune ak méningite moo obligatoire yaakaar naa ni ñëpp war nañ koo def ba pare bu dee def ci am ñoo xam ne defaguñ ko jot naa information ñu ne vendredi ajuma ji
ci journée bi yëpp région médicale ku fa dem dinañ la ko mën a defal parce que li ñuy bañ mooy nit ñi xaar ba yegg jour ba ci aéroport ñu naan way dañuy def seen vaccin fièvre jaune ak ñu leen di indil yeneen problème te vaccin ci boppam dafa am ay effet secondaire vaccin boo leen ko gisee feebar la boo xam ne dañoo wàññi dooleem dugal ko sa yaram léegi ñu wàññi doole feebar dugal ko sa yaram waaye feebar la bu nekk sa yaram léegi nag nga nar a tàmbalee aj ñaari vaccin yooyu mooy obligatoire beneen vaccin bi gars yi di faral di laajte mooy Vaxigrippe Vaxigrippe du vaccin bu obligatoire vaccin bu recommandé la daf ci am ñoo xam ne dañoo bëri ay maanaam dañoo faral di seen yaram dafay faral di loof yenn mag yi nga xam ne dañoo mag trop tamit am na ñoo xam ne mën nañ am plus de 70 ans sax waaye ñu ngi ak seen forme ba léegi waaye képp koo xam ne ni nii ñu dañuy naan yenn saa yi boo amee plus de 65 ans pour faire simple yow defal sa Vaxigrippe bu dee tam da nga amee asthme wala da nga amee allergie yu demee noonu mën nga defaale Vaxigrippe au moins dina la dimbali ça veut pas dire que nag doo feebar bu ma nee nag doo feebar ñu ci gën a bëri aj màkk ñaar moo ñu gën a sonal coono gi coono googu moom mooy jaxase feebar yow bi nga am sa yaram tàngaay beeg conditions yi tamit conditions yi boo leen seetloo bu ñuy doog a yegsi da ngay di en général Médine la ñuy wàcc Médine zone la boo xamante ne nii dañuy dem ziyaara dañuy dem di ci jumaa ja du julli waxtu bu ne waaye ngeen di def attention chaque fois li ëpp solo ci conseil yi ñu leen di jox mooy na ngeen jege seen encadreur am na yoo xam ne peut-être xëy na du sama domaine du domaine médical mais lu tax ma ciy laal tuuti parce que après médecin bi finalement après moo ci sonn boo leen jegewulee encadreur yi bu ñu jegewulee ñi nga xam ne da nga leen ne jaar leen fii heure bi nañ demandoo àndandoo fii waxtu bi li muy indi mooy réer yomb na ci aj màkk nit réer fa te nit bu fa réeree man maa ngi fàttaliku am na aj bu ma demoon boo xam ne ñetti maire yi dañoo génn ñu ànd ak groupe bi ne ah ñun de dañoo dem ba ci biir ne xaar ñun ñu dem toog maanaam nit ñi di dem ñoom ñu dem toog seen coin ne dañuy xaar tuuti ba seen tànk yi xaw a sedd ñu continuer finalement groupe bi romb leen diggante Musdalifa la ak Munna ñu mujj yegg si ba ñu jógee di dem policiers yi bloqué leen ñu mujj duggaat ci beneen groupe xamuñu fu ñu jaar ñu mujj dugg sax ci désert ba def fa ñetti fan yoo xam te ne seen groupe gisu leen benn ñaar maire yi dégguñu tubaab dégguñu anglais dégguñu arabe waaw li leen dal mooy dañoo mujj bu ñu mu ñëwee ba pare seen badge lañ leen solloo loolu tam c'est important ni ngeen koy yor seen badge bii tax boo leen réeree ngeen mën ñëw ci seen encadreur ne wala policiers yi wala yooyu boo leen wanee ne ah badge bi ñii ñu xool gis Sénégal waaye da ngay ñëw ci kii bi wax ko ne ko ah man maa ngi nii kii naan ko Sénégal ñenn ñu duñu xam Sénégal fii ñun defe nañ ne ñun ñoo gën a kii waaye am na dëkk yoo xam ne xamuñu sax Sénégal fan la waaye boo ko wanee badge woon ko drapeau mu xool gis ñu bind ko ci arabe ne Sénégal ah kon ñii fële lañ leen war a yóbbu ñoom seen badge xaw ma dañu ko dugaloon seen poche xaw ma dañu ko réeral ñoom daal réeraloon nañ ko toog ñetti fan yoo xam ne dañu daan dem gis bu ñu gisee ay nit yu ñuul làkk leen olof nit yu ñuul ne leen ñun xamuñu li ngeen di wax bu ñu lekkee desal leen dimbali leen tuuti naaj bi topp leen maam ba mu leen di gis dañoo décoloré complètement ñi ci xeesoon tàmbali leen ñuul ñu ñuul tàmbali nañ bleu maire yi finalement dañ leen mujj jël yóbbu hôpital pour wan leen ne leen nii organisation boobu noonu c'est très important comme li ñuy wax nii loolu beneen mbir la bu ñuy wax tamit ci précaution am na ci wàllu lekk bi damay jël rek damay def kii parce que normalement waroon nañ jël suñu temps gën a yaatal lu bari lekk bi étape bu nekk dafa am nu ñu war a jëfandikoo war a lekkee bu ñu yeggee Médine hôtel ba la ñuy nekk généralement ay hôtel 5 étoiles la yenn saa yi buffet libre la gars yi di am daf ci am ay njóobeen yoo xam ne bu ñu yeggsee dañuy ñëw rek lu leen neex lekk bi fu ñu gisee dañuy gis kii gis nañ am na ci ñoo xam ne di nga naan gis dañuy jël seen nen yi surtout naar yi nen yooyu ñuy am foofu nga gis ñu jël ba benn instant jël yenn yi dugal seen néeg wala nëbb ko foo xam ne nag nen bi day dem ba commencé yàgg attention ci yooyu demee noonu lekk yi nañ xam nuñ koy jëfandikoo
naan gi c'est important de foofu nag naan moom dafa am solo li ñuy wax chaque fois ci santé dee leen naan ndox dee leen naan ndox dee leen naan ndox Makka Médine minimum 2 litres 1 litre virgule benn litre et demi wala 2 litres ku bu jaree sax ngeen am seen butéel wut seen butéel sax yor ko di ci def ndoxu Zamzam moo gën a ti waaw waaye daal yor leen ndox saa su nekk di naan ginnaaw naan wi kooku Médine la Médine lekk bi dina bëri lépp dina am fépp la sax dina am waaye rawatina foofu boo leen jógee Médine ñëw Makka encore même chose benn précision mooy diabétique yi ñi am diabète da ngay gis ñenn ñu leen di jox yenn information naan leen tàndarma Makka du yokk suukar tàndarma Makka tàndarma la tàndarma dafa am suukar ci biir yow loo ñam mu saf suukar am na suukar loo ñam mu am suukar mu saf suukar am na suukar jàppee leen ko noonu déet damay bëgg kii rek da ngay gis jigéen ñëw ñu leen tàndarma Makka bii ajwa la wala bii la nga jël groupe tàndarma commencé tàndarma Makka du defee dara nga amee fa sa jabet kii nag nga dugg dans le comment ñu jël man su ma ñëwee